lu ma bëgg leeral tuuti rek. waaw. teg ko ci li professeur wax. dafa am ku ma wax ni ma. ñii coow dañu wax ni ñoom ñooy dund sunna. ma ni ka man de sunna li ma gis ñu wax ni moom lañ koy dundal paasewul cëkkal tubay sëqal sikkim. te sikkim mag mu nu yarul ba pare ci yow waroo ko sëqal. sikkim mag mu ñu yarul ba pare ci yow waroo ko sëqal. ndax da nga cay foto mag muy fa mu yées ci mag ñi. ba dëgg la. dem ba kàbba bi julli tey sikkim naan nii law xashaa qalbu haada la xashaat jawaarihuhu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax gis mag mu yaradiku sëqal sikkimam ji julli naan nii ci sikkim bi di fo yonent bi ni kii de julliwul bu ak ragal yàlla àggoon ci xolam kon cërëm benn du ki def suul adab kooku benn la maa mooy li sëñ Moussa Ka waxoon waaw la sikkim bu rëy lool waaw sa yitte sew lool waaw rusal ki lay xool waaw rus yàlla jot na wa kullu mri'in dhi lihiyatin atwaliyatin yaqumu alayha dhanna anna lahu fadla ma alfadlu fi tuli thiba wa ardiha idha allahu lam yaj'al li sahibiha aqla sikkim su gudd sëq te mag morom yaruñu ko day lekk xelu borom dëgg la mag mu yées ci mag ñi mooy mag mu taxaw di jaamu yàlla di fo kooku benn la da ngay gis ñu ni sunna jël peñe def ko ci seen bismillah wa an Usman radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana yukhallilu lihyatahu fi al-wudu akhrajahu at-Tirmidhi wa sahhahahu Ibn Khuzaymah. ñaareelu xadis mooy xadisu Usman ibn Affan radiyallahu anhu mu ne anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam kana yukhallilu lihyatahu fi al-wudu'i Yonent sallallahu alayhi wa sallam bu daan jàpp bu agsee ci raxas kanam gi da daan dugal ndox mi bu baax ci sikkim bi day tooyal baaraam yi dugal ndox mi bu baax ci sikkim bi nii dugal ko nii dugal ko fii classe u biologie nga xam ne am nañ sikkim ñoom mën nañ def loolu mais man moom lu yàlla xam doy na comme sunna la ci ku am sikkim buy jàpp mu jël ndox mi dugal ko bu baax ci biir sikkim bi nii ndax sikkim bi ci biir kanam la bokk sikkim bi ci biir kanam la bokk léeg-léeg gaa yi naan Oustaz la moo tax ngay wat sa sikkim yàlla xam na ni busuma ko wat bu ma juddoo ba léegi busuma wat sama sikkim naam nga jëlee ci xadis bi ni bàyyi la waa ngi jégalu de waaye jégalu dama fàtte maa lay wanteer de nga jëlee ci xadis bi ni sunna la ci góor mu yar sikkim nga jëlee ci xadis bi ni mooy sunnay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi sallallahu dafa amoon sikkim yonente bi sallallahu sallam nee na ufu lihaa wa qassu shawarib xaaliful yahuda wa nasara waaw wala nga am sikkim bu tonto Ismaïla boobu macha allah wax dama ci dagal de dala ko bu dagal ma ci gis nga góor mu ne qassu shawarib mu ne xaaliful yahuda wa nasara wuute leen yahudi wuute leen na ngeen wuute ak juif yi nga jëlee ci di wat sikkim toppandoo juif la ak chrétien yi léeg-léeg gis ku lay xas ndeysaan jàpp na ni moom mu lay xas de naa la seen sikkimu bay yi wala seen sikkim yu nàngam yi mooy waa ñàkk dalil waa anti dalil seeni xas yëpp ci sikkim la cëkkal yére comme ay jeeg rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sikkim nekkoon sunnaam nekkoon melokaanu yonente bi nga toog di ko xas ndeysaan pour ñoom rek rey nañu gaynde gi nag bu ñu toogee ba di wax di xas seen xas yëpp seetlu ko sikkim lu baax rek lay xasee lu baax dong lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle dong mu lay xasee sikkim cëkkal
seen sikkim bi seen tuba yi maa xalla ndax seen xalif général yi amuñu lenn lu ñu ñuroog yonente bi seen sëriñ yi amul lenn lu ñu ñuroog yonente yi yow da leen naan kii sëriñ la ñu ne la kii sëriñ la xalifa diina la sëriñ mooy sëriñu diina tarixa diina ku fi toogal islaam ci ñoom kilifa diine ci ñoom kilifa diina boo xam ne pepp sikkim amul kilifa diina boobu da nga koy xool amul lenn lu muy ñuroog yonente bi jëleen exemple babs ak luuf da ngeen comprendre comme que léegi dañuy tere tudd tur babs ak luuf xool leen rek tey Sénégal lu ñu leen di màggalee tey Sénégal lu ñu leen di màggalee teg leen fenn amuñu lenn lu ñu ñuroog yonente bi sallallahu alayhi wasallam bal sax juif yi la ñuy gën a ñuru chrétiens yi la ñuy gën a ñuru ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam kilifa diina boo xamante ni lu muy gën a ñuru moom mooy chrétien après ne moo fi toogal diine benn melokaanu yonent doo gis ci moom du sikkim foo ko fekk mu ngay buubal babs ak luuf daal laa wax gars yi dañuy xalaat nag te wallahi te loolu mooy njubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñenn ñi sax bu ñu amee sikkim dañ koy taaye ba mu rafet yonente saa sax musul taaye sikkim bi noonu la ko doon bàyyee moo tax buy jàpp danaan dugal loxo yi ci biir musu koo taaye waa Saalum ñoom dañuy taaye seen sikkim ñoom ba mu rafet taaye bi sax saxul lu sax mooy comme ni ko yenn borom waxee mooy boo ngëbee benn ngëb sikkim bi boo ko ngëbee benn ngëb la ca suuf mën nga koo dagg soo ngëbee sikkim bi benn ngëb la ca suuf mën nga koo dagg ñeneen sax ne déedéet sikkim bi bu doon wàcc tànk sikkim bi buubul ci suuf waroo ko wat ndax loolu jëlewul ci benn saxaaba boo xamante ni ñoom ne amul benn saxaaba boo xam ne jël nañ ci moom mu def loolu comme góor dafa war am sikkim ci góor la bokk sikkim sunna la sikkim xas nit ki ci sikkim du xas danga ko tagg ndax dafa ñuroog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ñoom gis nga yonente bi lépp lu mu dégle daa rafet yonente bi musul dégle lu ñaaw moo tax jëmmi jamono tey ñoom ñëpp dem nañ ba xam ne sikkim daa rafet léegi xool leen ñoom ñëpp dañ booy disco yeegi yëpp play boy yi ñoom ñëpp léegi foo la gis sikkim la ñuy tiitoroo léegi naam war sikkim dafa xaraam sikkim war ko dafa xaraam ndax digle bi diglay lan la diglay farata la lu sax dafa ne uful lihaa la yonent sallallahu alayhi wasallam wax na ngeen yar seeni sikkim loolu digle bi waajib la al amru lil wujub mu teg ci ne na ngeen wuuteeg juif ak chrétiens yi fépp fu ñu ne wuute leen fekk juif ak chrétiens yi loolu def ko lu war la ndax juif yi dañ daan bàyyi sikkim ak moustache mu jaxasoo sikkim beeg moustache bi jaxasoo ñëw ba ci gémmi ni ba mu muur sax gémmi ni léeg-léeg yonent sallallahu alayhi wasallam mu ñëw chrétiens yi ñoom dañ daan wat sikkim mu ñëw mu ne nekk leen ci digg bi mu ne wat leen moustache bàyyi sikkim bi wat leen moustache no wala ngeen wàññi ko ngeen bàyyi sikkim bi waaw bu leen ma xeebal nag am naa tuuti sikkim quoi bu leen ma ko xeebal comme gis nga comme loolu mooy li nga xam ne mooy sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wat sikkim ci góor lu gën a wër mooy dafa xaraam beneen bi mooy wat sikkim ñuru ak jigéen lañu digal bu amee sikkim mu wat ko jigéen lañu digal bu amul sikkim mu daal di koy wat mais pas góor mu da yéen boo xam ne wat sikkim dafa bokk ci ñurulu li nga xamante ni moom mooy jigéen dafa bokk ci ñuru li nga xamante ni moom mooy jigéen comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunnaay njàpp ci ku am sikkim dañuy soxla mu tooyal sikkim bi mu dugal loxo yi bu baax lii mooy taxliil mooy dugal loxo yi nii ci biir sikkim bi nii daal di koy tooyal ndax sikkim bi mun na baare der bi ba ndox mi du àgg ci der bi
naam ndax sikkim bi mun na baare der bi ba ndox mi du àgg ci der bi moo dañu ne buy jàpp na jël loxo yi daal di koy tooyal dugal ko bu baax ci li nga xam ne moom mooy biir sikkim nga jëlee ci li nga xamante ni moom mooy daal comme xadis bi ci boppam xadis la boo xam ne borom wax nañ ci waaye albani yi waroon na ko ndax xadis bi ñëw na ci ay yoon yu bare yoon bu nekk day dëgëral moroom ma naam léegi tooyal sikkim ci biir njàpp ndax lu war la wala sunna la sunna la wala farata la wala tooyal sikkim wala boo raxasee sa kanam rek baax na tooyal sikkim bi ak dugal baaraam yi sunna la wala farata nit sunna aha mage farata aha sunna martu sunna Khadija farata dëgg la sunna bint Abdullah sunna sunna naam Muhammad li nee na sunna mooy loo xam ne du obligation loo xam ne boo ko defee da nga am tiyaab waaye du obligation yàqul sa njàpp soo ko bàyyee Abdallah farata istrom al mandub indal maali wa sunna indal xanaabila aha moor ba sunna naam jàllo dëgg la àndal sunna Fat Bintu sunna Fatima Diop sunna MSD sunna naam sunna la loolu mooy lu gën a wër gisuma ku ne farata la gisuma borom xam bu ne tooyal sikkim farata la gisuma ko comme loolu lu gën a wër moom mooy tooyal sikkim bi ci njàpp sunna la incha allah ñu ubbi question yi ku am question incha allah mu bind ko wala mu lire ko fii la ñuy yam pour tey daal tey fii la ñuy yam incha allah jazakallah xeyran yàlla barkeel xam-xam naam ku am question na ko bind wala su fekkee dafa bëgg a yéeg laaj mu yéeg laaj allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah ku am question na bind ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat hayya ala salat hayya ala falah hayya ala falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah la ilaha illallah allahumma salli ala muhammad allahumma rabb hadhihi ad-da'wati wa as-salat Seyda Mariam sama whatsapp sama portable dañ ko jël quoi dañ ko jël whatsapp boobu yoratuma numéro bi quoi léegi envoyé ma ko ci ku may envoyé dama envoyé message ci soxna si may ma tuuti ku may envoyé message léegi mën na ma ko envoyé ci TikTok bi ci kàddu diine gi ci message TikTok kàddu diine gi sama portable dañ ko jël ma ñàkk presque données yëpp ñaanal leen ma quoi def naa dénoncia bi peut-être ñu gisaat ko mais données yëpp ci la nekk sama TikTok mënatuma ci dugg sama Facebook WhatsApp yu bari quoi
naam ku gis question ku am question Yunus yëgalal Aïcha mu dimbali la ci question yi ci liir question yi. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakatuh. gis nga question kii bi li Diallo. yokk xam-xam bi. Diallo. ana Diallo. fii da nga ne jàpp une fois c'est autorisé 3 fois c'est juste pour plus de tiyaaba mu ndax jàpp benn yoon mooy dagan na maanaam jàtti ñetti yoon moo ndax pour gën a am tiyaaba rek la maam sunna. naam jàpp confirmer la jàpp dafa nekk sunna maanaam cër bu ne nga raxas ko ñetti yoon mathalan wala ñaari yoon léegi raxas bu njëkk bi mooy farata kon booy raxas sa loxo ñetti yoon raxas bu njëkk bi moom mooy farata deuxième raxas bi ak troisième raxas bi loolu bu tooyul amul problème loolu soo ko raxasul sax yàqul sa jàpp mais raxas bu njëkk bi moom mooy farata cër bu nekk nga war a raxas exemple ñetti yoon raxas bu njëkk bi dong mooy obligation yeneen raxas yu ci topp loolu sunna la soo ko bàyyee yàqul njàpp naam naam user mooy soxna si suuf moo njëkkoon. asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. naam Khadija am na laaj boo. yéen a may dégg sama connexion bi daal di normal. gisatuma ko quoi. waaw ñu lay dégg xam nga ba xam même Khadija. kii Faat Bintu nee na sarax ndiku mooy problème am nee na mënu koo def waaye qu'elle n'arrive pas à le faire luy àttam. non faaw nga def ko dañ koy def parce que sarax ndiku dañuy sopp gémmiñ bi tooy loolu nga def ko day am solo mooy nga nii la sarax ndiku dafa yomb da ngay jël ndox def ko sa bakkan nga xëcc ñetti yoon naam te loolu médecin daf lay ba gis ni day faj ay feebaru bakkan feebar yi nekk ci paxu bakkan naam loolu jëm ko def incha allah amul benn muskila soo ko tàmmee rek jàmm naam. fii day laaj ba xam jàpp si biir wanag toilette yi baax na. naam booy sangu set fooy sangoo set du ci biir wanag niki noonu jàpp ci biir wanag dagan na ndax sangu set moo gën a foor njàpp te ci biir wanag nga koy defee comme jàpp ci biir wanag dagan na. Comment faire la xiyaamul layli et combien de raka et quelle heure. ni ñuy defee dégguma kii Aïcha. déjà mën nga ma envoyer message ci sa TikTok bi ci TikTok kaddu diine gi incha allah. Ici on parle wolof hein. naam Aïcha lan nga waxoon léegi sa question bi. est-ce que nekkul day wax ci affaire xawma sang xawma lan xawma jàpp. am na kuy laajte mu ne. da doon julli tisbaar mu juum jàng si kaw naka est-ce que da koy sujootal ak naka la koy sujootalee pour bu koy bu naree réparer. ku doon julli tisbaar mu juum jàng ci kaw kooku dafa yokk ci biir julli comme ku yokk ci biir julli ngay sujoot ñaari sujoot bu sëlmalee day sujoot ñaari sujoot bu ko neexee sujoot avant bu ko neexee sujoot après sëlmal wala avant sëlmal sujoot moom ñaari sujoot rek avant sëlmal après sëlmal lépp benn la boo ci def comme ku war a tari ci suuf comme tisbaar ak takkusaan nga war a tari ci suuf nga juum tari ci kaw soo paree da ngay sujoot ñaari sujoot avant ngay sëlmal wala ñaari sujoot après ngay sëlmal naam. am na kuy laaj ci naan xiyaamul layli. Xadija nee na bu fekkee sikkim ci kanam la bokk. Xadija nee na bu fekkee sikkim ci kanam la bokk comme dafa war a tooy naam islam dafa ne boo tooyalee kanam gi yëpp rek
nga tooyaale karaw gi loolu dañ koy considérer kanam. am na ñu ne c'est pas forcé dafa war a dugg ba ci biir mais sikkim bi comme que sikkim bi daa topp kanam gi boo tooyalee sikkim bi rek mooy raxas nga kanam gi. naam Aïcha. tey laaj ci ñaata rakka lañu sopp xiyaamul layli ak ban heure. xiyaamul layli lu gën a wër moom mooy 11 rakka yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul julli lu ëpp 11 rakka wala lu ëpp 13 rakka. xiyaamul layli lu gën a wër yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawul julli lu ëpp 11 rakka wala 13 rakka loolu mooy lu gën a wër 11 rakka xadiisu Aïcha 13 rakka xadiisu Ibnu Abbas. waaw xiyaamul layli muy tàmbalee ginnaaw gee ba ba ñuy noddu première noddu fajar. xiyaamul layli mu ngi tàmbalee ginnaaw gee ba ba ñuy noddu première noddu fajar loolu yëpp xiyaamul layli la naam lu gën nag mooy tàmbalee ginnaaw gee lu gën nag mooy xaaja guddi lu gën mooy xaaja guddi naam wala ceer bu mujj bi yooyu yëpp boo ci xiyaam baax. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ki nee na ku jàpp fàtte benn cër. أستاذ حالك هيك لاباس؟ attends rek du wax waaw aha bismillah. أستاذ تعال الحسانية نشوفهم عرب. نعم نعم تفضل. أنا شكش فاكر نبغى ندخل بيه. تكلم وين صولك؟ أريد أن أسألك ماذا يعني صلاة الفجر؟ كم الركعة؟ صلاة الفجر يعني في ناس يقولوا 4 ركعات. لا الصحيح. أيوة في ناس يقولوا الصحيح أنها ركعة. الصحيح في ناس يقول أيوة أنا أشوف خالاتي يصلون 4 ركعات. لا الصحيح أنها ركعتان. يقولون إذا أذن مؤذن يجب عليك أن تصلي ركعتان وبعدها تصلي ركعتين. لا سمي ركعتي الفجر. النبي صلى الله عليه وسلم ذكر ركعتي الفجر هكذا ذكر ما قال 4 ولا 3 قال ركعتي الفجر وركعتي يعني ركعتان. نعم حياكم الله مبكي جولي جنة. يا أختاه ممكن تراسلني تحت نكمل الجواب. حان وقت الصلاة هنا. بارك الله فيكم. أوكي سي ألفا بارك الله. جولي جنة مبكي بارك الله فيكم جاي تخون. بارك الله فيك. bismillah mën ngaa dem gi les live dañ koy couper ci kanam ñu tijjuwaat c'est ça. waa ci kanam daj ci 1 heure inshallah naam. non man julli naa pare. الشيخ أنا في موريتانيا. نعم راسلني على التيك توك. راسلني على التيك توك مساج تيك توك راسلني هنا حيث أنا لست لدي تيك توك. هذه التيك توك أختي هذه أختي فقط. أيوة راسلني هناك. ليس لي راسلني هناك سنتواصل. يا أخي أنا ليس لدي تيك توك ما أعرف تيك توك. خان وقت الصلاة في مكانه يا أختي. يا أختي راسلني على تيك توك أختك أنا سأجاب عليك إن شاء الله. خلاص بارك الله فيك. ok mën nañ yemale foofu mbokk yi Cheikh bi yàlla fay la sàmm la te aar la si xam-xam bi Cheikh Baylo yàlla fay la te aar la ak bépp mboolem jullit bi nga xam ne si tey nekkoon na fi barakallahu fiikum kon nag mbokk yi incha allah si kanam ñëw si daji bi incha allah naam Cheikh Baylo. waaw léegi Younus Sénégal fay lii xam naa kon si kanam 21h donc Sénégal c'est ça incha allah naam. nag dama indi haut-parleur foofu. naam salaamaaleykum. بارك الله فيكم. وفيك بارك الله أحسن الله إليك. السلام عليكم.